أعوذ بالله السميع العليم وسلسل الخديم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله لما نفعل والحمد لله لما فعل لنا أحواتي إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli di mbokki auditeur auditrice centrale fm ties ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu haq di leen bal sen mbokk daara sen mbokk talibé oussa assane diop mo di kata gi yeen ci sen hadith du jour comme niñ koy défé suba gu jot fi ci centrale fm ties 107.1 hadith biñ leen indil tay moy qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man sarrahu an yastahib allah lahu 'inda shadad wal karb falyukthir ad-du'a fi ar-raha'i muni yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ñi nga xamni dañuy nek ci jafé jafé bëgg di ñaan yalla mu nangu nañu am ngoru suñu nekké ci banex nak di defal yalla lo xamni bis buñu nekké ci banex yalla dina leen nangul muy nañen fexé di jaamu yalla ba nga xamni bis bo démé ba jaxlé yalla sawar ci défar ci sey mbir hadith bi ni la tuddé ñi nga xamni ñoy suñu mbokk internationali celui qui aime que Allah l'exauce dans les moments difficiles et de soucis qu'il multiplie les invocations dans les moments de facilité ñi nga xamni ñoy suñu mbokk anglophone hadith bi ni la tuddé the messenger of Allah said whoever wishes that Allah would respond to him during hardship and grief then let him supplicate plentifully when at ease Tirmizi authenticated by Sheikh Al-Albani kon hadith bobu lañ leen indi lon tay in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh